maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne excellent ak jàmm ci chaîne YouTube bi di Kàllaame informatique comme ni ma ko bindee ci français nii comment optimiser téléphone Android pour être rapide maanaam nan ngeen mën a fexe ba seen téléphone maanaam ngeen fexe bu mu gën a gaaw daal parce que téléphone yi Android yi ñu ci bari seen téléphone au début mën na gaaw mais bu demee ba ci kanam nga commencé utiliser application yu bari yu demee noonu téléphone bi mën na commencé am ay problème quoi commencé yéex wala yu demee noonu. léegi nag vidéo bi dama leen a bëgg woon ay pexe yoo xam ne mën ngeen ko def pour seen téléphone mu gën a gaaw daal nga xam ne utilisation bi mën na gën a gaaw léegi loolu moom laa bëggoon moom laa leen bëggoon woon ci vidéo bi comme ni nga gisee noonu léegi pour ñu commencer comme ni ma ko bindee fii libérer espace de stockage comme ni ma ko bindee fii libérer espace de stockage gis naa ne ñu bari problème espace de stockage dañ koy am te duñ xam ban solution la ñuy def parce que léeg-léeg fi affaire yi di làqatu doo ko xam maanaam lii tax maanaam sa mémoire di gaaw fees mooy mémoire bi nga xam ne moo ñëwaale ak téléphone bi lu ci ëpp doo ko xam daal léegi associé laa leen bëggoon woon comme ni ma ko defee fii nii ci présentation bi ma bind effacer le cache des applications kooku laa lañ njëkk woon après nga désinstaller tamit application yoo xam ne inutilisé maanaam application am na application yoo xam ne ci téléphone bi mën naa am installé woon ko après nga dem ba benn jamono soxlatoo ko yooyu application mieux vaut nga kii ko maanaam nga effacé ko nga génne ko ci système bi nga désinstallé ko complètement mooy gën nga di ko bàyyi parce que day jël espace en même temps amul la benn njëriñ mën ko désinstaller quoi. en même temps di nga supprimer fichier yi maanaam fichier yi nga xam ne ni tamit utiliser woo ko ci téléphone bi mën nga ko kii léegi nag loolu pour moo leen ko dañuy dem fii ci téléphone bi comme ça nii voilà léegi bu ñëwee fii comme ni nga gisee sama téléphone léegi pour ngeen dem par exemple comme li ma leen woon fii nii pour ngeen dem effacer le cache des applications da ngeen di ñëw fii ci téléphone bi ngeen dem paramètres. bu dee man sama téléphone bi su ma neexee mën naa xëcc fii après ma cliquer fii ci paramètre voilà léegi bu ñëwee fii ci paramètre comme ni nga ko gisee nii après dañuy défiler nii rek dem ci fële nu mu tuddati dañ ko may tuuti temps connexion bi dafa xaw a yéex quoi voilà léegi dañuy ñëw fii comme ñu bind gestion de l'application connexion bi nag dafa xaw a yéex moo tax muy jël mu xaw a am kii sama appareil bi ma connecté ci ordinateur bi donc connexion bi moo xaw a yéex quoi moo tax muy xaw a jël tuuti temps nii mais voilà léegi nañ ko may tuuti temps pour kii bi génn comme ni ma ko waxee connexion bi mooy yéex. voilà gis nga ni boo cliqué ci gestion de l'application mu ñëw fii ça dépend ci système Android bi nga yor nag mën na wute mais cheminement benn la quoi. nga dem dama leen bëgg wan fi nga mën a demee rek ci liste application yoo xam ne moo nekk ci téléphone bi bu dee système Android bi nga yor nii ba nga cliquer ci paramètres de l'application. comme ni ma leen ko waxee rek appli kii bi moo xaw a yéex connexion bi moo xaw a yéex mais normalement waroon na bu ma cliquer noonu ci paramètres de l'application rek dafa war na ñëw automatiquement mais day xaw a jël tuuti temps daal. voilà léegi de ce fait application yi mi ngi nii quoi comme ni ngeen gisee léegi application dama leen ci wan benn exemple rek par exemple. par exemple lu mel ne WhatsApp voilà léegi mën naa dem nii ci WhatsApp bu ma demee ci WhatsApp nañ ko may tuuti connexion bi comme ni ma ko waxee moo xaw a yéex ma dem fi ñu bind espace de stockage et cache foofu ngay dem gis ngeen foofu laa cliquer dañ ko jox tuuti temps rek comme connexion bi dafa xaw a yéex. voilà gis nga bu ñëwee fii cache boo xoolee fi nii cache fi ñu bind cache nii moo nekk nii maa ngi am 1,51 mégabyte loolu mooy kii bi boo xoolee WhatsApp bi données utilisateur maa ngi kii mais cache bi en général lu ci ëpp moom la ñuy conseillé pour nga effacer ko pour mën a libérer espace ci kii bi léegi loolu laay effacer su ma defee effacer cache. gis nga ni su ma ko effacé gis nga cache bi 0 lay doon léegi de ce fait application yoo xam ne nii
ñi ngi sa téléphone yëpp mën nga dem nga effacer cache bi pour mu am gën a mën a am espace ci sa kii non seulement léeg-léeg surtout application bu nekkee ne day déconné maanaam application bi dafa xaw a yéex wala muy planté wala yu demee noonu lu ci ëpp boo effacer cache bi nii comme ni ma leen ko nii rek application bi mën na ñëwaat normal comme ça mu gën a gaaw daal léegi kii boobu laa leen bëggoon woon après en même temps désinstaller application bi su ko bëggee désinstaller soo ñëwee ci application bi nii par exemple su ñu retourné nii en arrière su ñu retourné en arrière gis nga nii fii ñu bind nañ ko may tuuti voilà boo retourné en arrière mooy fii ci suuf nii fi ñu bind désinstaller soo fi cliquer mën na désinstaller mais comme application WhatsApp bi dama ko utiliser soxla ma koy mais dama leen woon pour désinstaller application je pense que ñu bëri xam nañ loolu quoi léegi supprimer les fichiers inutiles fichiers yi nga xam ne nii soxla woo ko tamit yooyu mën koo supprimer par exemple yaay xool fichiers yi nga xam ne nii ñi ngi ci sa kii ci sa téléphone par exemple ay photo yoo amoon sa téléphone ñu soxlaatoo wala demee noonu wala bépp fichier bu mën doon daal nga xam ne soxla woo ko mën koo supprimer comme ça mu gën a libérer espace parce que espace bi mu gën a libéré wu rek loolu mën na day tax téléphone bi gën a gaaw léegi bu ñu jógee foofu noonu ñu dem ci comme ni ma ko bindee fii faites les mises à jour mise à jour tamit dafa am importance trop par exemple bu ñu ñëwaatee fii ci téléphone bi bu ñu ñëwaatee fii voilà comme ngeen ko gisee nii da ngay ñëw Play Store fii ñu bind Play Store nii Play Store je pense que gis ngeen ko xaaral ma cliquer fa connexion bi moo xaw a yéex nag xam naa mën na jël tuuti temps voilà nañ ko may tuuti mu ubbeeku Play Store bi ñu ngi ubbeeku voilà par exemple fii mën nga tàppe benn application boo xam ne nii peut-être am na application ma yaakaar ne waroon na moon mise à jour parce que mise à jour li muy jariñ mooy beesal application parce que application comme Phoenix application bi fi tudd Phoenix xaar ma tàppe ko Phoenix comme ni ngeen gisee noonu Phoenix voilà Phoenix voilà application bi su génnee après dana la génneel maa ngi koy tàppe nii Phoenix su génnee dana la wan mise à jour bi nga xam ne nii moo am ci application bi dama leen di conseiller comme ni ma ko waxee rek application yi nekk seen téléphone yëpp bu ci am mise à jour rek def leen ko parce que mise à jour comme ni ma ko waxee maanaam mooy beesalaat application bi parce que application comme nit moo ko defar maanaam nit moo ko programmé day am ay défaut day am ay failles yoo xam ne nii toujours ñoom dañ koy corriger léegi corriger boobu ñu koy corriger nag moom la ñuy wax mise à jour loolu moo tax sa application toujours saa yu mise à jour amee rek da nga koy def automatiquement bu ko defee loolu day tax tamit maanaam comme ni ma ko waxee rek sa téléphone gën a mucc ay gën a gaaw daal maanaam mais soo bàyyee mise à jour yi defoo ko rek application boobu noonu léegi failles yi nga xamee ak problème yi nga xam ne am na ci day des ci sa application boobu noonu léegi moo tax ñu lay conseiller application ba mën di am ci téléphone bi rek nga def mise à jour bi comme su ma cliquer fii ci mettre à jour automatiquement application bi day daal di defaat mise à jour bu ko defee loolu day tax maanaam téléphone bi gën a gaaw comme ni ma leen ko expliqué noonu léegi bu ñu jógee ci loolu ñu ñëw ci page bi topp ci présentation bi fii comme ni ma ko waxee évitez de trop partager votre connexion internet et à d'autres appareils ça détruit la batterie du téléphone loolu ñu bari xamuñu ko mais par exemple téléphone yi mën nga ci du ma leen néew ma leen ma aay leen complètement ngeen bañ a partager une connexion parce que am na ay circonstances yoo xam ne nii mën ngaa mënut a ñàkk nga par exemple partager sa connexion ak sa benn appareil boo bëgg a liggéey wala sa benn xarit boo xam ne da nga ko bëgg a partager pour benn urgence boo xam ne dafa am loolu kenn terewula ko daal mais liñ lay éviter loo mooy nga di ko partager par exemple journée bi yëpp ngay nekk di partager ak yeneen appareil loolu bu yàggee sa batterie téléphone day automatiquement mën na gaaw a yàqu daal loolu mu ngeen éviter ko moo tax ma ne éviter de trop partager votre connexion internet à d'autres appareils voilà loolu dafa am solo léegi ñu ñëw fii ci page bi topp ci présentation comme ni ma ko defee tamit redémarrer le téléphone de temps en temps redémarrage boobu tamit dafa am solo trop par exemple su nekkee ne am nga yenn problème yoo xam ne nii xamoo lan mooy cause bi en premier lieu li lay njëkk conseillé mooy nga redémarrer téléphone parce que boo ko redémarrer rek bari na ci ay information ak yoo xam ne nii téléphone daf koy flash maanaam daf koy raxas daal mu mel ne lu xaw a beesaat bu ko defee yenn problème yi redémarrage mën na ko régler quoi
surtout ay problème connexion internet wala demee noonu soo lu démarré téléphone bi en général man téléphone mën na ñëwaat gën a gaawaat gën a amaat puissance wala demee noonu daal ci gàttal daal loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information pour wax leen ne leen seen téléphone Android léeg-léeg lu ci ëpp problème yi lu ko saafara yomb na surtout problème stockage ñu bari moom la ñu am te stockage boobu comme ni ma ko waxee su téléphone bi feesee yenn fees yi léegi de ce fait da ngay am problème téléphone bi day yéex parce que mémoire bi fees na bu ko defee bu feesee il faut comme ni ma la waxee rek nga libérer benn espace pour mën a permettre téléphone bi mën a noyyiwaat mën a gën a gaawaat la loolu laa ne woon naa leen ko indi comme information ci vidéo bi di leen jaajëfal ñëpp baax na wasalaam.